alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. kon bokk yi ginnaaw bi nu santaate yàlla sun boroom tabaraka wa taala julliwaat ci yonentem bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi delluwaat di leen nuyu yéen ñépp ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nuyoo bi nga xam ni moo gën ci lu waay di nuyoo mooy nuyoo bi nga xam ni moom la waa aljanna di nuyoo ëllëg bu leen sunu borom yërëmee ba tàbbaleen aljanna muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ci niñ ko waxee woon ci tàmbali gi lañu bëgg a fàttalante ak yéen insha allah. maanaam alhidaaya mooy ak njub. alhidaaya mooy ak njub boo ko doon xool ci làkkuk arab mooy ak njub ak gindiku. ak njub nag la ca am solo mooy sax ci njub gi comme ni ma la ko waxee woon léegi. wolof day wax ni baax yomb na waaye nag sax cig mbaax moo jafe te nag sax cig mbaax la yàlla soxla ci ñun, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom it la soxla ci ñun. kon nit ki day ndekkee ngir moo am ngërëmal suñ borom adduna ak alaaxira faw mu sax ci ak njub faw mu sax ci ak njub. kon alhidaaya gannaaw moom ngeen dippee seen kippaango gi looloo sabab ñu bëggoon a wax ci lenn ci ay sabab yi nga xam ni mën na dimbale doomu aadama ji ba mu sax ci njub. sax ci ak njub nag tegu ci siraatal mustaqim kenn mënu koo am lu dul danga jàpp ci sabab yi nga xam ni moo koy maye. danga jàpp ci buum yi nga xam ni moo lay yóbbu ba ci sax ci njub faaw nga jàpp ci sabab yi. sabab yi nag bi ci njëkk te gën ca rëy mooy adduaa ñaan mooy ñaan. nit ki faw muy ñaan yàlla sunu boroom mu di ko saxal ci ak njub. looloo tax foo déggee nit di wax dangay dégg mu ni yal na nu yàlla saxal ci yoonu njub, yal nañu yàlla saxal ci siraatal mustaqim. kon ñaan mooy sabab bi njëkk te gën cee rëy. sun boroom tabaraka wa taala bi mu xamee loolu moo tax mu xamal jaam ñi ñépp ni leen yaa ibaadi ni ko sun boroom waxee def ni xadis la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Dhar yàlla na ko yàlla gërëm. yàlla sun boroom di xamal jaamu yàlla yépp ni leen yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. yàlla dafa wax ni yéen sama jaam ñi yéen ñépp da ngeen a réer yéen ñépp da ngeen a réer lu dul koo xam ni man mii maa ko gindil sama bopp man yàlla. kon na ngeen sàkku ak gindi ko ci man ma jubal leen. gis nga ko de kon sun borom leeral na ak njub fu ñu koy jëlee ci sun borom tabaraka wa taala lañ koy jëlee. ak njub fu ñu ko mën a amee ci yàlla. kon faw ñu di ko sàkku moom sun borom mu may ñu ak njub ba noppi saxal ñu ci mooy benn. tayit xam ngeen ni sax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu daan jullee ba àgg ci diggante ñaari sujjóot bokk na ca lam daan ñaan mooy allahumma hdini warhamni allahumma hdini warhamni. yàlla nag ma jubal te yërëm ma. yàlla nag ma gindi jubal ma te yërëm ma. yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu mu masaana jullee ba àgg ci diggante ñaari sujjóot maanaam toogaayub diggante ñaari sujjóot la mi ñaan sun borom mooy ak njub mooy ak njub. kon faw nuy ñaan sun borom njub fu ñu mën a toll ngir mën a amuk njub. ba ca topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ñaanu xunuut yim daan ñaan bu daan masa def xunuut allahumma hdini fi man hadayt allahumma hdini fi man hadayt. yàlla nag ma gindi jubal ma ci li nga bëgg ma nekk ci mooy lan nekk ci siraatal mustaqim. kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu mu masaana tolloo mi ngi ñaan suñ borom mu may ko ak njub te saxal ko ci.
bokk na ci ay ñaanam moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam allahumma yaa muqallibal qulubi thabbit qalbi ala diinik. yow yàlla mi nga xam ne yaay soppi xol yi, yàlla na nga saxal sama xol ci sa diina ji di lislaam. gis nga ko, kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci boppam mi nga xam ni moo gën ci nit ñi, yàlla gën cee jege yàlla, daawul am benn temps lu dul ni day ñaan sun borom mu saxal ko ci ak njub. kon bokk na ci sabab yi lay saxal ci ak njub ba ca njëkk gën caa rëy muy ñaan. yonent boobu alayhi salaatu wassalaam daan na faral di bari lu muy waxtaan ak saxaaba yi naan leen dee leen ñaan yàlla mu saxal seen xol ci gëm yàlla, dee leen ñaan yàlla mu saxal seen xol ci topp yàlla. loolu yonent bi dafa bari woon lu mu koy fàttali saxaaba yi lool, ba benn bis saxaaba yi laaj nañ ko ni ko ndax yow yonent bi dangaa foog ne ñun ñii gannaaw biñ gëmee yàlla dañuy bàyyi gëm yàlla gi jàpp ci leneen, ndax li ñuy fàttali li bari na. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni leen déedéet, damaa xam ni xolu jaam yi yépp dafa nekk ci diggante ñaari baaraami sun boroom, yàlla nag da koy wëlbati saa yu ko neexee. kon nag dee leen ñaan yàlla mu saxal leen ci gëm yàlla, ci topp yàlla, ci njub, ngir yàlla nangul leen loolu. kon gis nga ko, te amul kenn ku gën a màgg wala ku gën a baax wala ku gën a rëy sunu boroom tabaraka wa taala. mboolem ku ñuy ñaan ak ku ñuy yaakaar kooku sunu boroom a ko gën a màgg. kon booy ñaan demal ci ki gën a màgg, demal ci ki gën a rëy. loolu la yonent bi waxoon saxaaba ba ne ko ida sa'alta fas'alillah, booy ñaan na nga ñaan yàlla. kon ki gën a rëy ci ku ñu ñaan mooy yàlla, ki gën a rëy ci ku ñu yaakaar mooy yàlla. kon ci moom la ñuy ñaan. waaye nag amut lu gën a rëy ci lu ñuy bëgg. masalan ginnaaw yàlla mooy ki gën a màgg, gën a rëy ci ku ñu yaakaar ak ku ñuy ñaan. kon sooy ñaan ku mel noonu da nga koy ñaan li gën a baax, li gën a rëy, li nga gën a bëgg. te amut lenn lu gën a rëy ci jullit sax ci gëm yàlla. amut lu gën a rëy ci ab jullit sun borom dimbali ko ba mu sax ci ak gëm yàlla, ba mu sax ci siraatal mustaqim, ndax loolu mooy objectif bu jullit bi. loolu tax sun borom bind ñu fi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. yàlla mu ni bind mu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, maanaam sax ci jaamu yàlla. kon amut lu gën a rëy ci dunduk doomu aadama gi sax ci gëm yàlla. kon ki gën a rëy ku ne yaakaar mooy yàlla, li gën a rëy lu ñuy bëgg mooy ak sax ci gëm yàlla. kon ñaan ko sunu borom tabaraka wa taala, loolu mooy sabab bi gën a rëy ci sabab yi nga xam ne moom lañ mën a saxee ci gëm yàlla. ñaareel ba, ngir ma bañ a guddal gannaaw ab vocal la, ñaareel ba ci ngir ñu mën a sax li ñuy dimbale ñu sax ci topp yàlla ak gëm yàlla jub, mooy di jàng alquran, qiraatul quran. waaye nag jàng alquran ji nekkul jàng ko rek dem saw yoon, déedéet, waaye jàng lay doon gu ànd ak settantal ak jeexintal, gu ànd ak settantal ak jeexintal. bàyyi la xel bu baax li ma la wax. alquran nag lu nit di jàpp ngir gindiku, alquran a ko gën a rëy. maanaam lu nit di jàpp ngir gindiku, ngir sax ci gëm yàlla, loolu alquran a ci ëpp doole, moo ci gën a màgg. sunu borom tabaraka wa taala wax na ko ci alquranul karim di ko seedeel boppam. yàlla sunu borom tabaraka wa taala nee na inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru almuminina alladina yacmaluuna alsalihat anna lahum ajran kabira. yàlla nee na alquran ji nga xam ni maa ko wàccee ci sama jaam bii di Muhammad, nee na dafay wommat nit ñi di leen jubbanti yóbbu leen ca la gën a rafet, la gën a baax, muy yoonu lislaam di siraatal mustaqim. gis nga ko, loolu mooy alquran. yàlla teg ca mu ni te alquran ji dafay bégal bépp jullit boo xam ne yaa ngi sax ci jëf-jëf ju baax, sax ci ndigali sunu borom tabaraka wa taala. da leen bégal ci loolu ba noppi nag sunu borom dig leen ni da ngeen am pay gu rëy su fekkee yéen a ngi nekk ci alquranul karim. waaye nag jàng lay doon goo xam ne day ànd ak settantal, waaye nag day ànd ak ta'assur, maanaam jeexintal. loolu mooy alquranul karim.
alquran buñ koy jàng di ko settantal ci nga yëg ni yow loolu rekk la mën a dimbale ci nga sax ci gëm yàlla. masalan ma jël benn aaya ci biir alquran ñu càmbar ko. benn laayaa ngi nii sun borom tabaraka wa taala di ko wax yàlla nee na wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuhu. maanaam lii ma jàng ci alquran la nekk, nañ ko settantal ñu xool. yàlla dafa wax ni képp koo xam ne ragal na yàlla ci mboolem ay waxam ak jëfam, nee na kooku day sunu borom dana ko defal ak ubbee ci bépp mbiram, defal ko wërsëg wu yaatu lool. loolu mooy tekki lan? masalan yow day bëgg nga am mbir, bu doon jigéen tey ñu ni kii day ku bëgg mèche la, ñu ne déedéet, mèche day yàlla xaraamal na ko ak yonentam, waaye yaa ngi ko bëgg lool, nga ni danaa ko bàyyi ndax sama borom ma ko tere, nga ragal yàlla ci loolu ba bàyyi ko. nee na sunu borom dina la defal ak ubbee, defal la wërsëg wu yaatu. nga xalaat ni kon lii ma bëgg ak ni mu toll ci man ci sama xol, waaye ma bàyyi ko ngir kan? ngir allahu subhanahu wa taala. nga gëm ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn jaamub yàlla bu bàyyi am mbir ngir yàlla lu dul ni yàlla dana ko soppil lu ko gën. tey alali jàmbura ngoog, xam nga ki lekk alalu nit ñi jubut, kii sàcc jubut, ki ñu jox alal ni ko yóbbu ko béréb sàngam mu lekk ko, kooku jubut. kon ki jub mooy kan? ki nga xam ne buñ ko joxee fukk ni ko yóbbu ko béréb sàngam mu jël fukk wa yóbbu ko fa, du manqué dara, kookoy ko jub. kon xalaatal ni man day jox nañ ma ay million ma war ko yóbbu béréb sàngam, te wér na ma ni ka ma ko jox du jokkoo kañ ma ko jox lool, kon mën naa koo luubal te kenn du yëg. waaye nag sa xel dem ci lan? wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan. nga ne kon naa jël alal ji yóbbu ko ca béréb bañ ma ko yóbbuloo te ragal yàlla, yaakaar ni yàlla dana ma jox lu ko gën. loolu su ko nekk di càmbar di ko settantal, loolu da ko yóbbu ba day am ak ragal yàlla gu mat sëkk ak jub gu mat sëkk, te ragal yàlla googi moo ko yóbbu ba mu sax ci gëm yàlla. yàlla nee na wal aaqibatu lit taqwa, waaw mu waxaat ni wal aaqibatu lil muttaqin. kon ragal yàlla gii nga ragal yàlla ba ñemewoo lekk benn alal jula lewut, loolu da la yóbbu ci ak ragal yàlla, yóbbu la ci sax ci gëm yàlla ak topp yàlla. masalan maa ngi nii di dox, jigéen laa, gis naa ni yére sàngam lu rafet la lool, boo ko solee ñépp naw la, waaye nag ba ma ko càmbaree sun borom nee na daganut ma jëfandikoo laayab wa man yattaqillah. kon benn laaya ji rek su ko nit ki jëfandikoo woon ci ak dundam, day seet ni man mii ko ragal yàlla rek lay doon, muy wa man yattaqillaha gi. ñu dem ci beneen saar muy wal asri, nga xam ni saar la wu gàtt. benn boroom xam-xam nee na saar wi dong bu ko sunu borom wàcce woon yem ci, dana doy sëkk nit ñi mën a doon ñu baax ñu ragal yàlla, muy wal asri bu nu ko càmbaroon tey. ñu jëlaat beneen laaya, yàlla nee na inna allaha huwa arrazaqu dhul quwwati almatin. yàlla de mooy ki nga xam ni moom mooy wërsëgalaa kon bi, ku am wërsëg sun borom la ko jox, muy benn aaya ci alquran. loolu jullit bi jël ko jëfandikoo ko settantal ko, kon dana yëg ni man lu nit ki am danaa ko maanaam du tax mukk ma def lu ma wërta def ca loola, ndax sun borom ko ko wërsëgal. su ma ubbi woon sama boutique fii, Sàmba ubbi butigam fii, Mari ubbi butigam fii, damay am ak gëm yàlla gu mat sëkk, gëm ni lu ma am sun borom ma ko wërsëgal, lu Sàmba am borom ma ko wërsëgalal. su boobaa day dindi sab xol iñaan, te xam ngeen ni iñaan day yàq jëfi jaam bi. kon yaa ngi dindi iñaan ci yow, ndax gëm nga ni ku dugg bitigu Sàmba sun borom ko fa dugal, inna allahu huwa razzaqu laa jëfandikoo. ku dugg bitigu Ami sun borom ko fa dugal, parce que inna allahu huwa razzaq. même bu fekkoon dama xëy ay fan kenn duggul sama boutique, du ma gëm mukk ni dañ maa liggéey wala dañ maa def nangam, damay gëm ni inna allahu huwa razzaqu dul quwwatil matin. gis nga ko. kon settantal alquranul karim dana dimbali jaamu yàlla bi ba mën a sax ci gëm yàlla, mën a sax ci topp yàlla faw mu am. ndax alquran mooy ordonnance bi gën a baax ci mboole mi feebar. maanaam feebar nga feebaruk ñàkk gëm yàlla,
ordonnance bi ëpp kàttan mooy alquranul karim yàlla nee na alquran ji maa ko wàccee mu nekk luy faj jullit ñi maanaam feebar yi zaahir ak baatin feebar yi nu mën a gis ak feebar yi biir xol yi loolu alquran rekk ko man ba ca topp mooy yow mii di jàng alquranul karim di ko setantal gu ànd ak sellal nag laa wax waxuma la nag nga génn di wane ne yow ku mën a jàng alquran nga ku bëgg alquran nga foo dem alquran ngay àndal waxuma loolu jàng gu ànd ak sellal ak setantal sellal gi mooy lan xam nga sun borom nee na inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sama wa huwa shahid alquran ji sun borom moo ko defar mu nekk ngir di ak zikar di tudd di dimbali képp koo xam ne am na xol bu set bu sell léegi nag képp ku bari lu muy jàng alquranul karim ak gëm yàllaam day yokku ak njubam day yokku te day sax ci siraatal mustaqim su fekkee yaa ngi koy sellal xoolal ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni juróom-ñaara ngi nii sun borom dana leen keral ëllëg yowmal qiyaam daf caa boole waajoo xam ni dakara allahu fi xalwatin fa faadat ayna nee na waajoo xam ni dafa tudd yàlla ci wéet ba ay bëtam génn rangooñ lu tax yonent bi jëfandikoo wéet parce que dafa bëgg mu def ko ci ragal yàlla ci sellal du ko wan kenn jooyuma ngir sàmba xam ko wala demba xam ko wala mari xam ko waaye damay jooy ngir jëmmi sunu borom tabaraka wa taala ak alquran ji looloo tax sunu borom tabaraka wa taala tagg ñu mel noonu ci biir alquran yàlla mu ni leen innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun alladina yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun ulaika humul muminuuna xaqa yàlla nee na jullit ñi nga xam ne day suñu tuddee yàlla seen xol tooy suñu jàngee alquran ci ñoom maanaam buñ ko dégloo sax da leen di yokk ak gëm yàlla parce que yow gëm nga ni amoo lu gën a kawe alquran soo jàppoon waxtaan ba dégg alquran da ngay bàyyi waxtaan wa ngir dégg naa lu ko gën a rëy su ma doon def dara ba dégg alquran sama xel mépp day dem ci alquran parce que dégg naa lu ko gën a rëy dégg naa lu ko gën a mën a faj su doon dama sonn ba tëdd di dallu dégg alquran damay féex ndax dégg naa lu mën a féexale ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub yàlla mu ni su fekkee ñu ngi jàng alquran seen xol tooy mu yokk leen ak gëm yàlla yokk leen wakiirlu ci yàlla yàlla mu ni ña nga xam ne ñooy julli di joxe wërsëg ca la ma leen wërsëgal yàlla mu ni ulaika humul muminuuna xaqan ñooñu yàlla moo seede seenu gëm yàlla dëgg yàlla mu ni ñooñu mooy ña gëm yàlla dëgg gëm yàlla te ku yàlla seede loolu kooku sax na ci siraatal mustaqim kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi ñuy fàttaleel ni alquran rek mën a indi ak njub moo mën a indi ak sax ci topp yàlla subhanahu wa taala dafa am benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa di rëdd aw rëdd wu jub xocc bi mu ko rëddee ba àggal daa di jël yeneen rëdd taqale ko ci rëdd wu jub woowa mu ni saxaaba yi ndax xam ngeen lii saxaaba yi ni ko déedéet mu ni leen rëdd wu jub wii mooy siraatal mustaqim mooy yoon wu njub wi boroom xam-xam yi sax dañ ko firé ni mooy alquranul karim yonent bi ni leen yàlla wax ci alquran ni wa anna haada siraati mustaqiman fattabiuuhu nee na lii mooy sama njub bi nga xam ne dafa jub xocc ba ñëw ci man na ngeen ko topp mooy alquranul karim topp gi nag mooy di ko jàng di ko dégg di ko setantal di ko jëfandikoo di ko jëfee ba ko yàlla waxee nag mu ni wala tattabiu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi waaye nag bu leen topp yeneen yee ca des ndax kon dana leen tàqaleeg alquranul karim te su boobaa da ngeen sànku kon topp alquran ji te dégg ko daalikum wasaakum bihi loolu mooy li leen yàlla dénk lu tax yàlla dénk leen ko nee na laallakum tattaquun ndax ngeen mën a ragal yàlla kon sun borom tegal nañu solution bi nga xam ni mooy tax ñu mën a sax ci topp yàlla subhanahu wa taala mbokk yi ci gàttal ma dugg ci ñetteel bi xam naa fa laa yem ndax gudd na lool ñetteel bi mooy nanuy settantal dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mbokki jullit amul benn moment booy jaar ci dunduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci topp yàlla
lu dul ni maanaam li ma bëgg a expliquer mooy amul benn moment bu nit ki di jànkonteel ci jafe-jafe ci topp yàlla lu dul ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko ci jiitu maanaam lépp loo daj ci topp yàlla yow jullit bi yonent bi daj na ko ci ba daj na lu ko ci raw kon di settantal ay dundam ak ay mbiram day tax sa gëm yàlla gën a sax day tax nga gën a am fit ci li ngay dund ndax loo dund ci topp yàlla rek ci jafe-jafe yonent bi alayhi salaatu wassalaam daj na ko ci jafe-jafe xam nga yàlla sunu borom tabaraka wa taala bu waxee ci alquranul karim ni wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli maa nuthabitu bihi fuaadak yàlla dafa wax muhammad ni ko danaa la nettalil xissa yonente yi ngir nga mën a dalal sa xel lool ci topp yàlla gi nga nekk dégg ngeen de kon yow jullit bi yàlla mi ngi lay nettali dunduk yonent bi alayhi salaatu wassalaam te mooy gën ji mbindéef maanaam yàlla bu nettaleel muhammad dunduk yonent yi fi jàlloon ngir yonent bi xelam gën a dal ci topp yàlla kon yow mii nag di déglu dunduk gën ci nit ñi sa xel war naa dal lool ci topp yàlla war naa mën a góorgóorlu loo doon sikk sàkk rek nga bàyyi ko te jàpp siraatal mustaqim gi yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu nekk traité nañ ko ci topp yàlla traité nañ ko ba traité ko ni ko yow yaa yées ci nit ñi am na benn bés benn naafeq wax ni la in raja'na ila al madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al adall mu ni buñ delloo dëkk ba danañ génne ki gën a yées ci ñun te ki koy génne mooy ki gën a tedd muy man booba ab naafeq la buy wax ni yonent bee gën a yées te ñun ñoo ko gën a màgg ci biir ay saxaabaam lañ ko fekk wax ko waaye da koo muñ loolu da ko yokk ak topp yàlla moo tax suñu borom tabaraka wa taala lam ca teg mooy walillahi al izzatu wa li rasulihi nee na nag waaye yàlla rek kay ku màgg mooy ku tedd lool mooy ku baax lool ak yonentam lu mu ca teg walil muminin ak jullit ñi nga xam ne dëggu nañ lool ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi am na benn bés mu ni rahimallahu Muusa laqad ada bi akthara min hada maanaam ni mu ko waxee mooy yàlla na yàlla yërëm Muusa ndax de Muusa laqad udiya bi akthara min hada Muusa lor nañ ko lu gën a bari liñ may lor man kon naa jàpp waaye lam ca teg mooy laqad udiya bi akthara min hada fa sabar yàlla na yàlla yërëm Muusa ndax lor nañ ko lu gën a bari liñ ma lor mu muñ ko kon man damaa war a muñ yonent bi alayhi salaatu wassalaam sun borom tënk na ko ay weer amut lum togg ci këram amut lum añee amut lum reeree dem na ba benn bés ay xeer la jël takk ko ci biir bi ndax mën a taxaw ndax xiif gu metti ndax loolu da koy delloo ginnaaw ci gëm yàlla déedéet da ko gën a yokk ak sax ci topp yàlla da ko gën a yokk ak bëgg yàlla kon yow mbindeef bi yow nit ki ci boppam ab jullit boo tollee ci moment boobu xalaatal yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu cay toll xalaatal ba mu cay toll xalaatal yonent bi mu toogee ci ay kanamu saxaabaam ñu di ko xas waaye mu gën a topp yàlla kon yow luñ la mën a wax bu mu la safati gënal topp sa borom tabaraka wa taala kon daal di settantal dunduk yonent bi alayhi salaatu wassalaam bokk na ci li dimbale nit ki ngir mu mën a gën a sax ci topp yàlla subhanahu wa taala bokk na ci topp yàlla subhanahu wa taala li la ci saxal mooy topp yàlla ngir yàlla ak jafe léegoo le nit ki di topp yàlla ngir nit ñi gis ko maa ngi dem jàkka ja maa ngi dem jàngi alquran maa ngi naafila guddi mais lu tax nga koy wax loolu pour kan la woon pour yàlla la kon jërul wax képp ku yàlla wërsëgalal ixlaas mooy sellal sun borom may na la adduna ak la ci biir kon topp yàlla gi ngay topp yàlla na nga ko def ngir yàlla bu ko def ngir keneen bu ko def aussi ngir xew-xew léegoo rek nit baayam génn adduna méttitu dee bi jàpp ko mu topp yàlla nekk di góorgóorlu ci jaamu yàlla di góorgóorlu bu demee ba dee gi raaf rek mu commencé waat dellu ci lam nekkoon léegoo rek aussi nit fekk accident bu metti loolu def ci moom ak tiis loolu poussé ko muy topp yàlla ay fan bàyyiwaat loolu nag du topp yàlla de yàlla mu ni képp ku koy def perte na adduna ak àllaaxira yàlla mu ni wa min annaasi man yacbudu llaha ala xarfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi xasira addunya wal axira dalika huwa alxusraanu almubin
yàlla mu ni am na ñoo xam ne dañu topp yàlla ci peut-être benn mbir bu xew rek wala lu leen neex rek suñ demee seen xel dal ñu topp yàlla buñ demee leneen xew ñu daal di bàyyi suñ borom yàlla mu ni ñooñu perte nañ àdduna ak àllaaxira te loolu muy perte ga gën a mag. kon képp kuy topp yàlla subhanahu wa taala na nga topp yàlla ngir moom képp waaye bu ko topp ngir keneen léegoo la nit nekk di naafila guddi di xiyaamu lay di ay rakka di jàng alquran lu bari suñ borom di ko dencal di ko dencal muy ay yiw ay tuyaaba waaye mu génn wax ko suñ borom yàq lépp. kon toppal yàlla ngir yàlla waaye bul topp yàlla ngir keneen bul dem jàkka ngir nit ñi gis la demal jàkka ngir yàlla bul woor ngir nit ñi gis la mais wooral ngir yàlla ndax lépp loo def ngir yàlla suñ borom da koy jël nangu ko waaye loo def ngir keneen suñ borom bàyyi la ak moom. loolu mooy ngistal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale ba ndaw bi ñu ne ko loolu luy loolu mu ni leen mooy ngistal def dara ngir bëgg nit ñi naw la ca. gis nga kii di jàng alquran ngir bëgg nit ñi naw ko ci mën nañ ko cee naw waaye nag bu faatoo mu jeex takk amutul dara ci yàlla ndax nit ñee taxoon waaye kii jàng alquran ngir yàlla lu mën a dégg du ko bàyyi ndax yàllaa tax kii julli ngir yàlla lu mën a dégg du ko bàyyi ndax yàllaa tax kii topp yàlla ngir yàlla lu mën a dégg du ko bàyyi ndax yàllaa tax kon li ngay topp yàlla na yàlla tax mais bu keneen tax. mbokki jullit yi sabab yi tax nit ki sax ci gëm yàlla dafa bari lool waaye nag comme benn fàttali bu ndaw rek la woon moo tax ma tënk ci loolu rek nu yem foofu bu jëree yeggali beneen yoon incha allahu ma indiwaat yeneen sabab yi ba mu jeex takk incha allahu taala waaye bu tey bi nag nu yem foofu doyloo ko noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def waxtaan bi mu nekk sunu njariñ nekk njariñal mboolem jullit ñi ñëpp di ñaan subhanahu wa taala mu defal nu jàmm fi dunya wa fi al-axira wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh